Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jaamu ci xibaar Mame Mbaye Niang borom product Mame Mbaye Niang borom doo jàpp fukki dërëm dafa mel ne jamono yi rek ña ngay lalalaat Ousmane Sonko ak ndëgg sërëx daat koy bëgg a jaarale wàcc Mame Mbaye Niang ginnaaw ba nga xam ne nag tribunal bu Ziguinchor jox na dëgg Ousmane Sonko ca liste électorale yooyu ñu ko rajee daal di ko fay delloowaat moom mii nag di Mame Mbaye Niang ña ngay xam ne rek ma ngay waaja rek defaat li nga xamante ne mooy procès dem ci diggante ak Ousmane Sonko ñoo ngi koy rek waaja jàpp date ba sax ma nga nekk 26 octobre ka yëkkati yooyu la xibaar moom mooy journaliste bi di Pape Alé Niang ma ngay xam ne rek jamono yi dañoo gaaw rek enroulé li nga xamante ne rek mooy rek cour suprême rek ngir dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko boobu ñu daal di fay mën a jaar rek daal di xañ Ousmane Sonko li nga xam ne mooy candidature mu bañ a bokk ci ay élection ginnaaw ba nga xamante ne rek fële ci tribunal bu Ziguinchor moom jox nañ ko dëgg kon la ñu nar a yëkkatiwaat rek moom mooy dossier Mame Mbaye Niang boobu te du yàgg dara rek date ba ñu nar a jàpp sax mooy 26 octobre Pape Alé Niang moom mooy yëkkati yooyu la révélation mu doon loo xam ne loxo daal dinay dara ti gémmiñ ginnaaw ba nga xamante ne Ousmane Sonko jamono yi moom ma nga ci principal ba rek ñuy xaar ñu libéré ko kon mel na ne saa su ne rek ñaa ngi koy lalal ndëgg sërëx rek ngir mën a fexe ba nu mën a bañ a participer ci présidentielle 2024 kon loolu la ñu narati ginnaaw ba nga xamante ne rek daal dinañ koy nar jox fiis parrainage am waaye rek lu ñu nar defaat mooy dañuy yëkkatiwaat rek dossier Mame Mbaye Niang product baabu nga xamante ne rek dañ ko àtte woon ba daan li nga xam ne mooy Ousmane Sonko 2 mois ak li nga xam ne mooy 200 millions tam ne woon sax du jox Mame Mbaye Niang fukki dërëm kon foofu la Sénégal toll